asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax yéen ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne bi di Sama Xalaat TV di leen fàttali ñu ngi ànd ak waxtaan professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee yéen ñu yàgg a suivre chaîne bi muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar numéro téléphone am moo nekk nag ci écran yi pour ñu ko soxla PV voilà. tey nag dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante wax nañ ci tuuti ci vidéo bi passé ci asma bi muy garabu xottu butéel léegi nag njariñ yi nga xam ne garabu xottu butéel am na ko ci yeneen feebar moom lañ bëgg professeur ñëw defal ñu si waxtaan professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la garabu xottu butéel lañ bëggoon nga baaxañu maanaam li nga ci xam. waaw sëñ Pape maa ngi lay fay di nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni yëpp ñu ngi suivre. mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfal ci li nga wax rek ci abonnement bi aussi. parce que ñu bëri parfois dañ ma wane ma abonné naa ci chaîne bi ma ne ko wax parce que loolu mooy njariñ li. te ma fàttali la Pape yenn saa ay kilifa yu mag dañuy woo di ñu remercier. kilifa su ma nee kilifa nag kilifa diine yi laa ci jublu. yu mag yoo xam ne ni. ma jeg ba caag ma ne ndekete ñun am nañ sas fi mu ne nii moom amatuñ droit def yenn erreur yi Pape. dëgg la kilifa yu mag a mag yoo xam su ma leen waxoon seen tur sax da nga naan déedéet. dëgg la ñu ngi suivre ñoo xam dañuy topp tout le temps. di ñu ñaanal ñu nit ñu ngi leen di ñaanal yàlla bàyyi leen sunu kanam. amiin te oyofal yan bi ñu leen yàlla yan ci seen tarixa yi ñu jiite yëpp. amiin parce que ay kilifa yu mag a mag lañ te ñu ngi ñuy wax di ñu sant di ñu gërëm. bu ko defee eucalyptus muy xottu butéel. garab la gu bëri njëriñ. nga xam ne même ci wàllu économie sax daanaka am na njëriñ parce que. boo xoolee maçon yu bëri seen xaw ma été lañ ko tuddee xaw ma. bant yooyu. waaw di téye bu ñuy kii. bu ñuy kuule coffret yooyu waaw. waaw am na bant yu ñuy samp nii. pour mu téye daal bi yooyu ci bëri xottu butéel la. waaw léegi xottu butéel mu si gën a te dañ koy loué. kon économiquement baax na. comprendre nga. donc boo ci amee yu bari di ko loué incha allah am na. waaw tollu xottu butéel xaalis la. waaw def ko noonu di ko loué rek xaalis la. dëgg la waaw te par jour lañ koy loué xam nga par semaine wala yu demee noonu par couvrage donc pour wan la ni économiquement am na njëriñ. macha allah beneen bi mooy baax na ci yenn feebar yi surtout feebaru bronchite. feebaru sëqat ak yu demee noonu. xottu butéel baax na ci. lu mel ni ay góom. moo xottu butéel baax na ci. waaw bu dee ay góom moom bu amee bu tooy bi def ko comme roof tuccal ko. ba mu nekk pat nga di ko ci tey baax na ci. lu mel ni sibbiru. muy paludisme surtout ñu ngi ci nawet baax na ci. ci xottu butéel baax na ci. ñi nga xam ne dañu amee rhumatisme muy tànk yu metti xobi xottu butéel baax na ci. grippe ñi koy amee tamit xobu xottu butéel baax na ci. surtout ñi nga xam ne dañu amee infection urinaire parce que garab la goo xam ne baax na ci ay infection urinaire ñi nga xam ne dañuy faral di sëqat tamit xobu xottu butéel baax na si ñoom ñi nga xam ne dañuy amee sinusite muy yaaf ñoomit xottu butéel baax na ci ñoom ginnaaw bu ñu koy naanee mën nañ koy baxal di ko suuroo maanaam ndox mi ci sëgg waaw bu ñu ko baxalee di sëgg ci ndox mi noonu muy dugg ci biir bakkan yi loolu it baax na ci feebaru asma dafa naa waxoon nañ ko ci émission bi passé moom it baax na ci xobu xottu butéel yi ñi nga xam ne dañu amee fièvre muy yaram buy tàng suñ koy utiliser tamit yàlla mën na leen ci saafara xob yi bu ñu koy utiliser ñi nga xam ne dañuy xob yi tamit parfois ñi nga xam ne dañuy bëgg a dàq ay moustique ay yoo ak yooyu moom it mën na ko donc bëri na ci xottu butéel lañ koy defaree cuuraay yooyu quoi cuuraay yooyu wala yu demee noonu bëri na ci ñoo xam ne yenn pâte dentifrice yi tamit dañ ko koy defaree donc pâte dentifrice yi ñuy broso donc day améliorer aussi la respiration ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu noyyi parce que moom dafa baax waaw dafa am ci wàllu dënn ak yooyu xëtër côté yooyu da ciy dox bu baax quoi ñi nga xam ne dañu am douleur névralgique mooy ay métti ci wàllu neer ak yu demee noonu nga xam ne neer yi dañuy am ay jafe-jafe moom it xobi xottu butéel baax na ci ñi nga xam ne dañu am ay maux de tête muy bopp buy metti bu ñu amee xottu butéel tamit di ko naan baax na ci ñi nga xamante dañu amee maux de gorge moom it xottu butéel bi baax na ci bu ko defee nag comme ni ñu ko waxee woon sànq nan lañ koy utiliser li ci ëpp moom bu dee xale bu amagul 2 ans bu mu koy utiliser maanaam bu ñu koy jox xale bu amagul ñaari at waaw na am 2 ans de plus doo koy mën a utiliser di ko naan quoi
léegi bu ko defee ni ñu koy utiliser mooy dosage yi. bu fekkee litre ndox nga am. da nga ko def infusion. bu amee infusion comme ni ñu ko waxee woon sax 3 feuilles 4 feuilles. baax na ci. bu fekkente ni li ñuy conseiller dëgg-dëgg. loolu mooy dose normale bi. 5. 6 ba 7 feuilles kenn war ko dépasser. d'accord maanaam dose bi lu mu fort. 7 feuilles yi nit waru ko dépasser. c'est-à-dire bu fekkee am nga 3 feuilles 4 feuilles moo gën. mu nekk xob yu yem. d'accord bu fekkee xob yu yem la mu ngi ci jël 5 feuilles yu xaw a gàtt ni quoi. 5 6 ba 7 mais 7 yi bu ñu ko dépasser. d'accord boo ko dépassé rek day commencé dugg toxique. d'accord donc li gën nag ki nga xamante ni xëy na mën na bañ a egg foofu. na wut 3 feuilles. wala 4 feuilles. 5 feuilles côté yooyu baax na. maximum daal nit ki na yem 5 kon bu ko passé moo gën a wóor. waaw 5 daal côté yooyu baax na. mais 7 yi moom bu ko kenn passé moom. waaw lu mu bari bari moom 7 yi moom bu ko passé. d'accord waaw damay bañ rek ñëw nit ki def sëq wala yu demee noonu. comprendre wala nit ki nga def nga ne 3 moom mi ngi utiliser 4 5 naan la amul problème donc loolu garaawul mais 7 yi moom bu ko kenn dépassé. comprendre donc bu ko amee donc kon 3 yi baax na 4 yi baax na 5 yi baax na côté boobu daal moo gën a wóor moom. di ko def infusion. di ko naan bu ko naanee tamit kaasu ataaya baax na. gën ngaa bari digg kaasu. bi ñuy ndékkee. bu ko dépassé maanaam kenn du ci naan verre. verru ndékkikaay noonu kaasu ataaya baax na. kaasu ataaya waaw su weesoo kaasu ataaya mën nga jël kaasu ndékkikaay yi ba mu digg rek. doy sëkk waaw. mu tolloog ñaari kaasu ataaya à peu près waa kay. donc loolu baax na ci. suba ngoon 2 fois par jour. donc loolu daal boo ko defee yow yàlla mën na dimbali feebar yi ñuy wax yëpp boo ci am. di ko def xaw ci sax. yàlla mën na la defal sutura. macha allah bu yàggee. di nga ci gis résultat. kon professeur boo amee loo ci tàggatoo. ci li nga xamante ni moom mooy xottu butéel bi. loo xam ne bëggoon nga ko sotti waxoo ko. après ñu tàggatoo. waaw comme ni ñuy wax rek Pape xottu butéel garab gu la gu bëri njariñ boo demee eaux et forêts yi dañ ciy liggéey lu bari. parce que am na yeneen njariñ yoo xam ne du question ci wàllu faj rek. daanaka li muy def ci wàllu végétation. la ci wàllu forêt dafa am njariñ. ci wàllu arrêt géej yu demee noonu booy moo tax ñu koy samp ci géej yu demee noonu. pour géej gi di gën a avancé yu demee noonu. donc gis nga moo tax bëri na njëriñ ci beneen domaine. mais eaux et forêts yi dañ koy utiliser lu bëri moom ak ay filao ak yu demee noonu. donc gis nga kon garab la yoo xamante ni. baax na ci kii bi. ci àll bi daal ci tool yeeg yu demee noonu. surtout donc à part faj bi. yooyu ñu wax ni mën na ko faj yooyu yëpp baax na. huile essentielle bi tamit mën nañ ko ci génnee ci eucalyptus. donc bu fekkente ni tey exemple comme Sénégal. amul ku fiy defar huile essentielle. mën na jël huile xottu butéel parce que bari na fi. di ci defar huile essentielle. donte nag huile essentielle moom li ñu waxoon defar ko dafa jafe. parce que pour nga am ci benn quantité bu ndaw. dafa ay tonni feuille daanaka pour nga kii ko moo tax daanaka nekkul business bu xaw a kii noonu. mais daal nit ki mën na ciy defar huile essentielle wu boppam daal. donc bu ko defee kon ñu war nañ bari na njëriñ daal. donc loolu lañ ci doon yokkaat rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah.